ziar. delloo ziar. dugg sa ruq foo nekk fan. waaw ne sama ruq rek ci samay entraînement. Ndiaye Tine ci lan la ne. toog di xaar combat xanaa. yaa ma noonu nag may jox combat kay ba léegi dégguma la. Ndiaye Tine foog ñu jox la combat dóori nga dóor booy bi doo gaaw. waaw lu tax booy bi dóoruma ko. non booy bi dóoruma ko de. Ndiaye Tine sa diggante Giro Seras keroog bi nga ñëwee dafa mel na ngaa xiif. non du xam naa ko nii rek. mais dama xamante ni maag moom du lamb quoi. mais lu tax nga jël combat. waaw xam nga di entraîné toogit di xaar lu ñëwagul kenn xamul lan la dañu gis xëy la tegal la xaalis da ngay compétir damay dem jël ko rek dem xooli leneen loolu la rek du leneen. Ndiaye Tine bu dee compétir kese dañ la daan gis ngay wàcc ci mbapat mi wàccatoo lan la. gars yi non mbapat bi maa ngi ñëw léegi mbapat bi damay wàcc si léegi bi soobee yàlla damay ñëw teye ko sama loxo léegi ci kattanu yàlla. yaa ngi waajal foo teg sa bët. fi ma teg sa gars yi dañ laa war a jël sa diggante. non Jackson ñàkk jëriñu laa xaar suba ku ci daan. ngay wax ni. waaw. sa diggante ak Blindé ñëpp di ko coow. mais combat lamb la loolu lamb la. mais Ndiaye Tine dafa mel ni da ngay daw avance Blindé bi boobu léegi. non Ndiaye Tine amul avance bu muy daw Ndiaye amul avance bu muy arrière. Ndiaye Tine sa diggante ak Blindé biñ koy wax ak léegi. gars yi dañuy wax rek mais kenn ba tey promoteur woo ma naan ma ay Blindé yu kenn xamul. looy wax nii ñu ne dañ laa wax Blindé nga bañ. non kenn waxu ma amul promoteur moo di wax Blindé noonu la demee. ba tey yaa ngi xaar caatu yaraax neen nga xaar ko ci. waaw caatu yaraax kay mooy loolu kooku ragal la. nee na nga champion la champion yaraax la champion yaraax. champion. yaraax. Ndiaye Tine non Ndiaye Tine bu Bawol la waaw. Ndiaye Tine bu Bawol moom champion bu yaraax. non amul leneen buy ragal loolu. mais doo jël Blindé. non Blindé bu ñu lamboole rek di ñu bëre jarul wax ji bëri bu lam boole xaalis gën rek di ñu bëre bu soobee yàlla. mais Tapha Tine am na combat. waaw am na combat. di ko ñaanal yàlla am na combat bu rëy. di ko ñaanal yàlla nag moom may ko. Gorée Mbour gi lay daje. non Gorée Mbour gi lay non magam Mbour mi ngay wax. magam Mbour mi ngay wax bul ne Gorée Mbour gi. Bombardier. waaw. mais moom ak Balla Gaye de gis nga. waaw nee naa la magam Mbour mi ngay wax bul ne Gorée Mbour gi. mais dama ne la mag la mais dafa l'expérience fait la différence. waaw l'expérience fait avec la jeunesse. waaw bu ñàkk ja. temps xale yi te dëkk bi de. Bombardier de nee na combat bi passé kii daanu ko Tapha Tine daanu. waaw. nee na da koo yóbbu 4 fois moom mu yóbbu ko 4 fois. non méttiwul loolu méttiwul yàlla baax na lam ci soreetul ba ñàkk ak jàmm ak salaam di nga gis leneen di nga gis lu garaaw. mais tey damaa dégg ay nit naan Tapha Tine xeex rek la am ca làmb ji jour boobu bu dul xeex mënut a daan boobu. waaw ñooñu ñuy wax loolu di ñoo xamul Tapha rek ñuy wax loolu di ñoo xamul Tapha mais Tapha ku naan xeex rek la moon Tapha nu ne daane na ko fii nit nu ne daane na ko mbër. mais dañoo gis Tapha bàyyi fooram Tapha da daan bëre bi muy daje Yékini Junior di fi daje ak ay kii. mais Tapha léegi dafa bàyyi fooram jël ma. non xam nga lam ju nekk la mu laaj daa am lam yoo xamante ni laaj bëre am lam yoo xamante ni xeex la laaj noonu la demee quoi noonu la demee. mais diggante moom Bombardier ñëpp nee nañ xeex lañ raak di am raak di am bëre waaw la amoon bee du amaat. la amoon bii bëre bi mooy ëpp. Bombardier dama faa dem mu ne ma lu munti am Tapha ah du toog sama kaw du ma daan du ma yëg ndax amul expérience boo xam ne mën na maa daan. xalaatam la wax rek xalaatam la wax rek mais bu ñu jaagee dina am ne lépp dëgg la waaw. maa ngi lay jaajëfal. kontaan naa ci yow.